def ko ci nday jooram bu ñaareel bi ilimaanam bu ñetteel ki ci càmmooyam mais ki ci càmmooy bala faa sëlmal sart nañ ca ñaar bi ci njëkk na fa kenn nekk bu fa kenn nekk du fa sëlmal ñaareel ba na fa kenn nekk te kooka nekk fa na jot lu mat ab rakkaa ke julli ga bu jotul lu mat ab rakkaa doo gud maamum doo fa sëlmal kon nag bala ngaa wax asalaamaaleykum sa càmmooy yow maamum na fekk kenn nekk fa na fekk tamit ka fa nekk jot lu mat ab rakkaa waaye lu ci ñaar yooyu bu dàqoo rek doo fa sëlmal kon nag yow ay ilimaan ji mu ngo kon noonu nga koy defee yow maamum ji mais bu ilimaan moom benn yoon rek doy na asalaamaaleykum doy na bu yow kenn kuy julli boo ne asalaamaaleykum doy na su ko defee nag léegi buy maamum nag moom dana ko wax ñetti yoon bii moo ko génnee ci julli gi bii da koo jox ilimaanam bii da koo jox maanaam maamum mi ko féetee càmmooy moo tax mu ne wa taslimatu sëlmal saaniyatu bu ñaareel ba wa saalisatoog bu ñetteel ba lil maamum mi mu jox ko maamum wal jëhroog biral bi taslimati ki sëlmal ba alwaajibati gay aji war maanaam sëlmal gi nga gën a génnee ci julli gi googu tamit sëlmal gi nga koy sëlmal farata la moo tax moom tamit ca kaw lañ bëgg nga wax ko da nga wax ne asalaamualeykum rawatina sax boo jiitee nit ña dañoo gën a bëgg nga wax ko ca kaw a kaw nga xam ne ña ca gannaaw danañ yëg ne bi maanaa julli gi jeex na moo taxoon yonent bi daan wax ne julli bu doon caabi laab mooy caabi ja bu doon néeg caabi ja koy ubbi mooy laab waaye nag lii xamal ne dugg nga ca néeg ba mooy kabaaru xarmal lii wane ne maanaam génn nga ca néeg ba mooy sëlmal moo tax mu daan wax ne miftaaxu salaati at tahur wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim moo tax daal sëlmal ci la julli xem boo waxee asalaamaaleykum rek mooy julli ga jeex na foofa la xem kon nag sëlmal a ngoog te maanaam foofu la xem ci julli gi wa salaatu julli ala rasulillahi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kooku tamit sunna la dañoo bëgg taayaam ñaareel bi julli gi jeexee bu attahiyaatu jeexee bëgg nañ nga julli ci yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee nag salaatul ibrahima yi moo gën a baax ndax ba ko saxaaba yi ñëwee laaj gën julli la ngay julli ci yow mën a julli leen ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidul majid bi ngay taaya gu mujj gi mën ngaa wax loola su ko defee nag wax gu ngay wax loolu kooku tamit sunna la wa sujoodu sujood alal anfi ci bakkan lay doon maanaam sujood ak bakkan bi ngay sujood fexe ba sa bakkan bi laal suuf kooku sunna la moo waral ñi wax ne boo sujootee sa jë bi rek laal suuf waaye bakkan bi laalul suuf ngaa wàññi ci julli wala da nga war a sujoot li nga tuddee qabla salaam ndax kat ku baxi wàññi da ngaa war a sujoot qabla salaam dana ko wax ci moo tax da ngay bëgg bi ngay sujoot ni nga fexee ba sa jë bi laal suuf fexeel tamit ba sa bakkan bi laal suuf wal kafay ni ñaari ténqee bëgg nañ mu ne ràpp ci kaw suuf jàkkaarloo bi maanaam ak penku ba tolloo ak nopp ya nga bañ caa bank benn bañ caa maanaam yëngal benn war rukk ba tey nag ñaari bët woom ya sa ñaari bët woom ya bi ngay sukkur nga ne ko ràpp ci kaw suuf mu sa sujjoot te teg ko ca kooku tamit ca faratay kii la loolu mooy sujjoot wa atrafil qadamay ni ak peti ñaari ndëggu ya mooy baaraami tànk yi nga samp ko bañ koo tëral jamono ji ngay sujjoot ndax yonent bi dafa ne woon sallallahu alayhi wa sallam sama borom digal na ma ne naa ko sujjootal ci juróom-ñaari cër looloo waral juróom-ñaari cër yi yàlla rek moo xeeyoo ñu sujjootal ko koo sujjootalati fekk juróom-ñaari cër yi mat na su boobaa yow bokkaale nga yàlla waaye koo sujjootalati fekk juróom-ñaari cër yi manqué na duñ ko tuddee bokkaale kon nag sujjoot ci sharia yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari cër ñoo koy def waaye fekk juróom-ñaari cër yi matul rek su boobaa kooko man defal tamit heggagut ci bokkaale waaye bu xasee mat juróom-ñaari cër moom kooko man di defal ku mun di doon bu doon ab yonantu la ab sëriñ la su waa bokkaale nga ko ak yàlla su ko defee nag kon loolu jar naa bàyyi xel sujjoot nag ci yeneen sharia yi ñoom njëkk sharia ab yonantu yàlla muhammad xataa boo sukkoon nit comme ni jigéen di nuyoo sax jëkkëram sukkal ko kooku sujjoot lañ koy tuddee wala maanaam nga xaw koo su lukkal nii ba tey maanaam sujjoot la moo waraloon aadama yàlla waxoon malaaka yi ni sujjootal leen ko waaye waxul leen seen juróom-ñaari cër yi de usjudoo li aadama sujjoot ba sujjootal lunku la ñenn ñi sax ne aadama dafa nekkoon xibla ba rek yàlla moom sujjoot ba ñu ne jublu sujjootal leen yàlla te jublu aadama muy seen penku su ko defee tamit yonentu yàlla yusufa ba muy wax ne inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li sajidina gis nga ko bañ koy sujjootal foofa ci suratu yusufa sujjootal lunku la dañ ko nuyoo nii rek sëgg waaye sujjootal luñ ko juróom-ñaari cër kon juróom-ñaari cër yi te mooy jëba ak ñaari ténqi loxo yi ak ñaari bët woom yi ak maanaam peti ndëggu ya muy baaraam ya nga ne ko ràpp kooku moom yàlla rek lañ koy defal su ko defee nag kon moo waral yonent bi ne xoon digal nañ ma sujjootal yàlla ci sama juróom-ñaari cër yi moo tax mu ne kon wa atrafil qadamayni ba ca tegu ci sunnaay julli wa suturatu mooy saatir li gayril maamomi ku dul maamoom ñett rek kay julli waaye ñaar ña ñoo war a wut saatir kuy julli di jiite nit ñi te fi ngay jiitee nit ñi ragal nañ nit jaar fa jëlal saatir nga samp ko ci sa kanam dana la wax saatir ni muy toll
su fekkee dañ laa jiite yow da ngaa nekk yow kenn yaay julli te ragal nga nit jaar sa kanam jëlal ab bant samp ko bi maanaam ci sa kanam mu nekk maanaam saatir ba su fekkee nag yow maamum nga dañ laa jiite ilimaan ñu ne mooy sa saatir wala même ilimaan ja bu sampee saatiru ilimaan nga dana la mën a yóbbu xale waaye moo war a jërut ngay samp saatir waaye nag su boobaa moom jëru ko léegi nag saatir nag nuñ koy defee lan la mu ne wa aqaluhu la ci gën a bëri waxut ko la ci gën a néew la ci gën a bëri xamut dayoo waaye li gën a tuuti ci saatir moom xam nañ ko moo tax mu ne wa aqaluha li gën a néew ci saatir xilaxu rumxin mooy talaayu guntux nag mooy fett yi maanaam xeej yooyu noonu lay talee maanaam dana mel ni rek ab gattax noonu lay xaw a talee wa tuulu ziraain day nekk gudduwaayu xasabu lu mu gàtt na guddee ni ci sa xasabu bi sa loxo bi kon noonu la war a guddee kon nag yu gàtt yi ñuy jël ak toogu baag yooyu yi dafa gàtt ba ëpp kon nag na gudd ba toll ni xasabu na tal ba toll ni gattax taahir na nekk bu laab mais lu laab bu di sobe kenn du ko def saatir baaxut saabiti na nekk bu sax waaye bëgguñ ngay def saatir ci luy yëngatu moo waral aw fas bu fekkee kenn téewut ko matut saatir waaye bu ñu ko téye nag mu taxaw sa kanam nga xam ne fekk bay julli ngay jeexee du dem ba tey mat na saatir xataa ak nit sax koo xam ne bu doon jigéen sa ko jug xarmanti la mënoo ko takk bu taxawee sa kanam pour nga julli ba tey baax na wala góor taxaw sa kanam ba tey baax na maanaam mu nekk sa saatir waaye nag ci sartaab bu mu nekk luy dem ñaareel ba bu fekkee luñ samp la nii bu mu nekk luy yëngatu ndax bu yëngatu rek da lay jax-jaxal luy yëngatu nii di daw di ron ak yooyu kooku moom tamit matu saatir waaye xayru mu sawisin duhut luy jax-jaxal bëgguñu muy nekk luy jax-jaxal ci yëngatu bëgguñu mu nekk luy jax-jaxal ci xel maanaam nekk ay lamp yuñ ca monté muy takk ka fay boole ko maanaam nekk loo xam ne dafa rafet ba ëpp nga xam ne booy julli da nga koy baxi xel ba doo baxi xel ci julli ga kooku tamit bëgguñu mu nekk saatir kon nag saatir la ca gën a néew daal mooy ñeenti sarta yooyu la ca gën a bëri nag xamul dayo ab miir sax boo ne saatir ba tey baax na boo jëloon bi maanaam ab kii bu rëy bant bu rëy samp ko ba tey ne saatir la baax na kon nag la ca gën a rëy la ca gën a bëri xamul dayo mais la ca gën a néew daal na talee ni guntu na guddee ni xasabu na laab na nekk lu sax bañ a yëngatu na nekk tamit loo xam ne duhut lu lay jax-jaxal kon nag saatira ngoogu jaar ci kanam kuy julli nag lu bon la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen xamoon li nekk ci kanam jaar ci kanam kuy julli jaar na taxaw fa ñeen fukk moom rek loolu la wax nag ñeen fukk nag taxmim la ci xam-xamu balaaxa moo tax mu ne law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maasa alayhi la kaana an yaqifa arbaina loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su ngeen xamoon li nekk ci taxaw ci kanam kuy julli jar na ngeen taxaw fa ñeen fukk ñeen na ngeen waaw ñeen fukki yi lu mu ci namu ñeen ngeen ñeen fukki at ñeen ngeen déedéet ñeen fukki noor ñeen ngeen déedéet ñeen fukki weer ñeen ngeen déedéet ñeen fukki maanaam waxtu ñeen ngeen déedéet ñeen fukki minute ñeen ngeen déedéet ñeen fukki seconde waaye daal matale na loolu lépp taamim la ci balaaxa mooy ñeen fukk moo waral lu bëri la ci alquran baat yu mel noonu wax dara fekk na dafa ñëw matale lu bëree bëri daloon na yàlla ci alquran ba mu ne bëkk néegi safara ya alayha 19 fukki bëkk néeg lañ ak juróom-ñeent benn waaju am doole ju daan tuddee Malik dafa amoon doole ba ci arab yi moo ci manoon ku mës a bëri daat la mbër mu tëla woon am dooleem jayoon na ko ba bu taxawoon ci ab der fukki nit bu ñëwee bëgg a xëcc der bi mënuñ ko déplacer ngir dooleem mu ne ah comme bëkki néegi safara yi fukk lañu ak juróom-ñeent man daal pare naa ngir duma fukk yi ak ñaar ndax sama loxo ndeyjoor bi rek mën naa duma ñett sama loxo càmmooñ bi noonu lu ma féetee gannaaw mën naa duma ñett léegi sama kanam moom waxi nopp xanaa comme fukk ak juróom-ñeent lañ man su ma assuré fukk ak ñaar ya ne mën naa leen a duma yéen xéeféer yi fi des yépp lu ngeen lekk-lekk ndigg mën a duma ña ca des nag yàlla nag de ko da ngaa juum wa ma jaal naa ashaaban naari illa malaikatan bëkki néegi safara yi may wax duhuñ nit de duhuñ nit ñi nga mën a duma de ay malaaka lañ te mel na malaaka mën naa tukkal adduna kon duhuñ malaaka de ñetteel ba wa ma jaal naa iddatuhumoo ila finatan boo gisee ma ne fukk ak juróom-ñeent lañ dama ko def ngir réeréel rek xamoo fukk ak juróom-ñeent ci milliard xamoo fukk ak juróom-ñeent ci million xamoo fukk ak juróom-ñeent ci junne kon nag wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan kon nag loolu dafay xam loolu la ñuy tuddee taamim ci balaaxa mooy wax joo xam ne dana jamtalu wax yu bëree bëri mën na koo jur moo waral kon yonentu bi ne su ngeen xamoon li nekk ci jaar ci kanam kuy julli jar na taxaw ñeen fukk waaye lan ñeen fukk ya lan la xamuñ ko su ko defee nag loolu daal war na tax bu kenn jaar ci kanam kuy julli léegi nag jaar ci kanam kuy julli dana jur ñett léegi-léegi mu jural bàkkaar kay julli waaye ka fa romb moom xamul bàkkaar léegi-léegi mu jural bàkkaar ka romb mais kay julli moom xamul bàkkaar léegi-léegi mu jural leen bàkkaar ñoom ñaar ñëpp léegi-léegi mu ñàkk leen a jural ñoom ñaar kenn du ci xam bàkkaar léegi su fekkee ne yow mënoon ngaa jullee ci biir néeg bi
bàyyi ko dem jullee ca buntu kër ga te buntu kër ga foog nit ñi jaar fa te kii dafa yàkkamti am na lu comme lu mënta xaar fokk mu jàll kon yow yaa def maanaam taarut su boobaa yow mi taxaw ci buntu kër ga di fa julli te mënoon a jullee sa néeg bàyyi fi ñu mënoon a jullee dem taxaw ca yoon wa di fa julli te foog nit ñi jaar fa yow mi julli yaa gàddu bàkkaar bi su fekkee ne nag yow dama fee bàyyi aw yoon dem jullee ji faneen yow mën nga fee dem jaar ca yoon we duñ jotee dara nga bàyyi fi nga mënoon a jaar bàyyi ko fa ñëw jaar ci sama kanam te mënoon ngaa jaar fa du la yàqal dara su boobaa nag yow bi jaar fa yaay gàddu bàkkaar mais ki julli moom amul benn bàkkaar ba ca tegu nag su fekkee ne yow ci sa bopp mënoon ngaa dem jullee ji feneen nga bàyyi ko fa dem jullee ji ci yoon man tamit mënoon naa jaar feneen ma bàyyi ko fa ñëw jaar ci sa kanam ñun ñaar ñoo séddoo bàkkaar ba yow mënoon ngaa def leneen man ma mënoon a dem feneen ñun ñaar far ma jaar sa kanam ñaar ñoo séddoo bàkkaar ba su fekkee nag man fii rek laa mën a jullee yow tamit fii rek nga mën a jaar te mënoo maa xaar su boobaa ñun ñaar ñëpp kenn xamul bàkkaar kon nag léegi-léegi jaar gi daal jural leen ñoom ñaar bàkkaar léegi-léegi mu dàq bàkkaar ki ñoom ñaar léegi-léegi kenn ci ñoom ñaar gàddu ko waaw jaar ci kanam kuy julli moom ban distance mooy tax bàkkaar bi am ak yi yëpp ñu ne mooy daal nga jaar ci diggante distance boo xam ne boo sànni woon ab xeej wala fett fa mën a yem wala boo sànni woon aw yat fa mën a yem ñenn ngeen ne déedéet su fekkee ne nit mën na jaar sa kanam boo ko doon mën a xëcc fa nga ko mën a jàppee loolu lépp hadis bi la ñu wutee yonentu dafa wax ne ku jaar ci sa kanam jaroon na an yu qaatiluhum waa jëm jaar ca kanam mu xeex ak moom mu qaatala ñu ne ak xeex de mi ngi mën a xam ci koo xam ne nga ko mën a sànni fett xeex la fu ko fett gi mën a dal rek xeex la lu sori ba fett mënu caa dem kon kooku mënoo xeex ak moom koo mën a sànni aw yat fu yet wa mën a dal ca moom rek xeex la comme bu la soree bu ëpp xeet mënu faa yem ñu ne tamit ku la jege tamit ba nga xam ne boo xëccoo rek mën koo jàpp kooku tamit xeex la moo waral yonentu ku mos a bu daan julli ku mos a jaar ci kanam dafa lay xëcc jaarale la beneen côté ba mos naa julli gu ñu wax umaamatu sët la ci moom bu ko defee bëgg a julli ci jaar ci kanamam rek yonentu bi xëcc ko jaarale ko ca gannaaw moo waral saa yoo julli bu ko nit mënee bëgg jaar sa kanam rek xëcc ko su ko defee nag li gën a bëri ci fuqaaw yi daal ñu ne daal fi ngay jullee boo tëddoon sa taxawaay bi guddu ñaay ba foofa rek nga war a sampu saatir ba waaw su ko defee daal saatir ba bëgguñ mu jege la ba ëpp waaye bëgguñ mu sori la ba ëpp def ko foo xam ne yow boo tëddoon daal lu xem ak sa taxawaay bi waaye tamit nag boo koy samp doo ko samp ci sa kanam day mel ni moom ngay jaamu da nga koy samp mu féetewoo ndeyjoor tuuti wala nga samp ko mu féetewoo càmmooy tuuti waaye kenn du sampab saatir mu taxaw ci sa kanam ñett soo demee nag xamuloo bant boo mën a samp mën ngaa jël xeer waaye xeer nag boo koy jël dañoo bëgg nga jël ñaari xeer mbaa ñett waaye benn xeer bëgguñ nga def ko saatir muy benn móol ndax loolu day niru kuy jaamu xiram waaye bu nekkee ñaari xeer mbaa ñett yuñ teglante ko nirootub jaamu xiram su ko defee nag kon saatira ngoog ak ca xaju nañuy bàyyi xel daal di ba nga jàll ci kanam yuy julli mu des nag ñetteeli doomam ji mooy ngëneelu julli ya wa fadailuha ngëneelu julli bi ci njëkk raful yadayni mooy yëkkati sa ñaari loxo indal ihrami fa takk fa kàbbiru xarmal ba xataa tuqaabila ba ñu tolloog usnayni ñaari nopp ya bi ngay def takbiratul ihram boo ne ba nga ne allahu akbar rek jeex na xataa boo yëkkati wutoon loxo sax julli ga moom wér na waaye nag sopp nañ nga yëkkati sa ñaari loxo yi ba mu tolloog sa nopp ya yëkkati ga fu mu war a toll ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax ñenn nga ne nga koo war a yëkkati ba mu tolloog sa ñaari mbagg yi ñenn nga ne da nga koo war a yëkkati ba mu tolloog bi maanaam sa wet yi ñenn nga ne mooy sa biir bi noonu ñenn nga ne da nga koo war a yëkkati ba mu tolloog sa nopp yi loolu nag boo ko waxee moom dugal nga ñett yëpp moo tax borom Laxdari nag na tolloog nopp ya bu tolleeg nopp ya moom dugal na biir dugal na tamit mbagg moo waral mu ne xattaatu qaabila ba ñu tolloog usnay ni ñaari nopp ya kooku sunna la wa qawlul maamoom mi waxi maamoom wal fasi ak kenn kuy julli wax gi ñuy wax ne rabbana yow suñu borom wala ka ñeel na alhamdu sant kooku tamit ngëneel la moo waral yow kenn booy julli da nga wax ñaar yow kenn booy julli da nga wax sami allahu liman hamida sunna la ci yow waaye tamit boo paree da nga wax rabbana wala ka alhamdu mu nekk ngëneel ci yow waaye nag su fekkee maamoom nga dañ laa jiite ilimaan moo lay waxal sami allahu liman hamida yow nga waxal ko rabbana wa lakal hamdu moo waral mu bool leen ñoom ñaar ne wa qawlul maamoom mi waxi maamoom wal fasi ak kenn kuy julli ñoom ñaar ñëpp war nañoo wax ne rabbana yooyu suñu borom wala ka ñeel ne alhamdu sant kon yow ba nga julli yow kenn waxoon nga sami allahu liman hamida waaye waxaat nga fii tamit rabbana wa lakal hamdu booy maamoom nag yow rabbana wa lakal hamdu rek ngay wax